mu mel ne kon tey ñoo ngi taxaw suñu xalifa di suñu xarit di kenn ci kër gi itam di suñu Mbacke Mouhamed Gueye léegi bii ko ci suñu Mbacke Gueye xayra mu mel ne tey ñoo tey ci barab bi nga xam ne mooy barabu suñu Balla Gueye Mbrakan ñoo tudd dëkk maamam ndax mooy juróoy juróom yàlla dogal tey ñu di ko fàttaliku ak di ko ñaanal tey suñu Mbacke ñu ngi ñëwee ci barab bi toog nan nga am ban yëg nga am ci barab bi toog ci liggéey bi ak doxin bi. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah naaw bi ngeen ñëw siyaare leen ñoo ngi am mbégte ak kontaante di sant yàlla bu baax a baax a baax di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di siyaare Serigne Abdou Koudous Gueye mi nga xam ne mooy xalifa Serigne Balla Gueye di ko jaar ci jëwri moom Serigne Mor Gueye Balla mi nga xam ne moom la yàlla mu nekk fii wax dëgg yàlla lii moom am nañ ci kontaante bu rëy ndax wax dëgg yàlla dinaa yàlla bari na ñoo xam ne dañ daan dégg Mbarakan rek xamuñu fan la Mbarakan jóge waaw benn ci man ni ginnaaw yàlla su ma demee ba xam Mbarakan mën naa ne yàlla ak Serigne Mor Gueye moo tax kon lu mel nii boo amee wax dëgg yàlla dañ ciy santaat yàlla bu baax a baax a baax a baax ndax dundalaat na dëkk bi dekkalaat na ko famille bi yëpp ñëw na daanaka askan wi moom ñëpp teewoon fii kon loolu wax dëgg yàlla dañ ciy sant yàlla bu baax a baax a baax di ko ñaanal yàlla tamit borom mu mottali ay yéene ak ay naalam ndax wax dëgg yàlla Mbarakan bu fekkoon na raaf na mën nañ ne moom dekkiwaat na ndax lu mel nii wax dëgg yàlla fépp fu taxaw rek moom mën nañ ne boobu dëkk bu mënatu ko génn bu doon lu génn daal mën nañ ne dekkiwaat na wax dëgg yàlla ndax boo xam ne boo ko daan dem mën ngaa ñëw ba romb ko te doo ko léegi foo toll ñaari soorool yi moo la koy wan wax dëgg yàlla kon dañ ci sant yàlla baax a baax daara ju mag ne fi mbokk yëpp ne fi wax dëgg yàlla loolu mbégte mu rëy rëy daal lañ ci am wax dëgg yàlla comme bii mooy ndaje mi njëkk ñu amal ci ñaanu suñu Balla gi dañuy rafet njort ne day gën a jëm kanam rek incha allahu taala wax dëgg yàlla sant nañ bu baax a baax fogal daal seetlu na lu rëy rëy lañ ci am nag wax dëgg yàlla moo ngi sant mbooloo ñu fi ñëpp rek di ñaan yàlla ñu yàgg ko yàlla yàgg ñu cee defal daal suñu ko seet bi wax dëgg yàlla jërë ngeen jëf إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ودمر كل أحد ربنا فاغفر لنا ولا mbokk yi ñu ngi leen di ziar te di leen di bëgg te am tawféex di jël micro di jiite di sant sama mbokk yi taalibe yi nga xam ne ànd na ñoom liggéey bu baax si fii te di leen xam ne lépp rafet na jaajëf rek lañ leen di wax te man de gisuma dara loo xamante ni dañ caa dolli nii ndax bu dee organisation bi rafet na mbooloo mi ñu dikkee rafet na bu fekkente ni nii mbaalum toog yi des na lépp a des léegi li ci des rek mooy ñu takkaat nit yi góorgóorlu te fas yéene kenn ku ne de di soññ si bopp léegi ci man sant loolu nag yàlla gën a ma sant sama waajur Cheikh Ba Cheikh moom suñu Balla Gaye mi may suñu borom jaaral ci moom dama fier lool deetar doomam sant ko lool nag sant ko lool di ko daw ma toll di sant ñi nga xamante ne ni suuf si bi suñu borom dogalee mu dugg ci loxo Sëriñ Balla ñoo koy garde ba léegi muy Serigne Thierno ak Serigne Cheikh Anta Mbow ndax bu ko woon ñoom nga fekk suuf si Serigne Touba sunu yaakaar tey jii daanañu wax buñ masaan critiqué waaye daal ñuy ayibal ñi fi njëkkoon te yoroon alxuraan ñun daf laa leen wax bu du woon ñoom ak bu du woon ñoom du ma ko fi fekk kon ñu mat a sant la ñooña kon nag Serigne ñooñu dañ leen di sant bañ tee fii ba agsi fii sëñ Thierno keroog ñu ngi jotee ci suuf si wax wallaahi azim woo na ma bu ko na di fop suba carte d'identité dama koy def seet yi day si ma ne ko non sëñ Mor Gueye yaakaar naa moo ci gën a jël dama naa ko Dakar te mënuma di jagal ko ñëw kon sëñ Mor yaakaar naa ne moo ma dàqal jël ci loolu la jël sëñ Mor def ko muy seet yi si dëkk bi wala sëñ kon nag moom itam dañ koy jaajëfal bu baax a baax a baax a baax sant ku wér koo xamante ni amul la wallaahi nag suñu jàmbaar la lool ku yàlla ku sëñ Balla jur rek war nga koo jaajëfal ci lépp waaw man nag nangul naa ko sans réserve léppam laa nangul sans réserve ci maa ngi koy gërëm di ko ñaanal suñu borom dafa képp ko kàttan yokk taw fii xam yokk te may nu ñu itam nu mën a toog ci ginnaaw ba lu suñu borom def dañ sant Cheikh Abdoulaye Koudous sunu kilifa la
bëgg naa seen waajur la mooy suñu suñu aw suñu Balla kii la ku sedd gannaaw nag ku neex bootaay war na sant yal na ko sa su borom dëgëral ku dël fanam ci barke Seex na am wax de man daal yaakaar naa awma lenn la ma gërëm ñaar lii nag mooy wane ne li ci des mooy àndandoo yëggandoo di tegandoo boo demee ci Riyaadu Saalihiin benn awliyaa Allaahi tabaaraka wa taala nee na dafa gis Iblis na ko man daal leen rek la moom muy jël mooy say liggéey lan moo ci gën a yomb ak lan moo ci gën a jafe mu ne ko li ci gën a yomb dama naa la ko wax muy ñaari mag ñu mu bëgg nee na kooku da jël lu ma xëy benn xare bu laa ko yónnee mu sama ngelaw upp ko ñu fantasi ko mu ne ko lu ci gën a jafe mu ne ko ñaari mag ñuy waxtaan lu ma defar suba ngoon suñ dajew yàqu kon nañuy waxtaan yëkkateeloo di jógandoo te xam ne nag am nañ lu jafe am nañ lu jafe lool sax loo xam ne ñëpp bëgg nañ ko waaye ñëpp mënuñu ko am yaa ñi ñu ko téyel ba ak si suñu loxo yi ñu war nañ leen a gërëm te bañ déggal leen topp ci seen tànk te fas yéene góorgóorlu yanu liggéey bi suñ mën taxaa di wax naa ba mu laal suuf ay ca ba mu laal suuf liggéey bàyyi nii kenn nu moom ko suñu bàllaa ko moom njaboot suñu bàllaa ko moom képp ku ñëw na topp suñu gannaaw ñu ànd liggéey jërë ngeen jëf واغفر لكل ذي تعلق بيا وحقق الصحابة يا ربي وتوب بنا وقونا وكن لنا وهب لنا أملاك أمرنا وصليا على النبي وسلم وقلب هاجات كل مسلم السلام عليكم ورحمة الله yéen sama mbokki taalibe yi man mbokki taalibe la am aw ma ay mag aw may rek aw may taalibe lépp mbokki taalibe Sëñ Balla laa ko jàpp kon ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax di jiital ci nuyoo bi soxna Mbène Balla mi ngi nii ci biir kër gi jógee ba ngay te kenn yëg ci bâtiment bi sax mën ko man bi ñëwee dafa mel ne màggal gi man neex na ci man kon ñu ngi koy sant yàlla di ko sant bu baax di ko ñaanal sunu borom mu wéral yaram barkeelu njabootam bu loolu jàllee itam ñu sant sëñ Abdou Khoudoss Gueye mii Abdoulaye Gueye junji na ko mi ngi nii di sëñ Balla ci jañut ñoo diwut danoo doyloo tam neex ko xamuñu leen di def baax na xamuñu leen di def baaxut te bu ko neexoon kenn du def lenn te delloo ci moom dañuy def ba eggal fàtte ko kon kilifa gu neex àndal ni ko sëñ Abdou Khoudoss waxee noonu bu loolu jàllee ci ñëw ci sant gi itam ni ko sëñ Abdou Khoudoss sëñ Ablaye waxe mbaraakan gi moom may sa ne fii ne neex na waaye nag ñi tax mu neex mooy ñi ko téye woon ba léegi ñi ko tax mu neex mooy ñi ko téye woon ba neex bari na ñoo xam ne bàyyi woon na seen i tool yaakaar naa ne tey jii xamatuñ ko tool yi féete ndax bañ ko wonee gannaaw lañ ko won gannaaw kon nag nañ sant yàlla bu baax sant sëriñ Balla Gaye ak njabootam ki fi jiitu woon ba ci sëñ Abdou Khoudoss ba ci sëñ Mor Gueye bii nga xam ne li ma koy wax ne lii nga fi def day bëggul luyaas sax nga dëgg fi def yaakaar naa bëgg sëñ Balla tax nga dégg ndax yaakaar naa bu dee luyaas ngay xaar danga ko yéex a am de kon nag nañ ko doolee ñaanal dafa mel ne mi ngi def li ñu defaa dem comme ni ko sëñ Abdoulaye Gaye waxee man de damaa bëri wuta waaye nag sant naa ko de sant bu wér bi loolu amee itam man mbàkke yi ay nawle laa jàpp ne lañ doon ci nun ndax démb la sëñ Kosom sëñ Moussa Absa ñëw di doomi sëñ Moustapha Absa ci suba sëñ am Xalil Mbàkke ñëw di doomi borom daaru bu fi jógee maam Thierno Mbàkke daaru ma naan sëñ Sidi la jëkk a yebal mu ñëw ak sëñ Moustapha Mbàkke ak sëñ Abdoulaye Hatum sëñ maam ak sëñ Moustapha Absa bi ñu demee bay tàggoo la maam Thierno ci boppam jógee daaru ma naan ñëw uniquement pour fii bi mu fi ñëwee daa wàññi ko demul fenn kon loolu war na noo doy li ma doon wax itam nga xam ne doon naa ko wax ci mbirum gone yu ndaw yi nga xam ne kuréel bii doon kuréel yàlla dimbale na defe naa loolu jafe lool kuréel boo xam ne defe naa ne ëpp na 20 fukki nit ku ci sëñ Balla jurul sa ndey jur sa baay kon ñu ngi sant yàlla bu baax di ko sant di leen ñaanal te di leen gën a soññi itam di sant itam sëñ Mouhamadou Habib Gaye moom dafa mel ne mooy man maay moom moo tax daanaka man na maa wax béykat du ma ko tudd te yaakaar naa du ko naqaru waaw
moo tax kenn programme bi la sëñ Fall waxoon rek moo ko dal moom daa am mag am rak looloo ko noppal galas la tudd loolu la sëñ Abib doon moo tax am nay mag am rak sëñ Ablaye Gaye mii di suñ rakkee itam yàlla def ak Cheikh Bara ñoom ñu nangoo féete ca waañ wa te ñu yem ci képp te luñ ca féete duñ nangoo def te ñëw waxu noonu ñu jël lépp teg ko ci loxo sëñ Ablaye nga joxaat ko ay rakkam ak i doomam jàpp naa ne kenn waxaguñu leen ci naqari li ñu sàkku ci képp kuy dégg micro baal mu ñaanal suñu borom seytaane bañ a dox suñu diggante seytaane sorinu yàlla dimbale ñu man ay xéewal yoo xam ne màggal gi danañ ko defaat nuñ ko daan lu gën a màgg nii tey soññee itam nag képp koo xam ni yàlla def na nga doonoon ci dara na nga xam ne la nga ci doonoon dara boo lëggee na nga fexe ba dolli ci lu toll la nga ca defoon te yéen kon itam ngeen xam ne nun mag ñi kat dañoo ànd ak waaye seetanul leen bari na fi yu xew yoo xam ne ni ñoo ngi koy def barki démb dong lañ mujj a dajale téeméeri junni yóbbu ko sëñ Basiru yaakaar naa sëñ Basiru xalifa borom daaru te waxuñu leen ko mu màggalu daaru nee nañ ñëwee noonu mooy suñ mbokk yëpp kon dañoo bëgg ngeen xam ne liggéey bi dañ cee jiitu ba noppi ànd ceeg yéen danoo bëgg na ngeen jëlee ko suñ loxo yéen a koy jël la waaye duñ ko wàcc mukk mu di fa naaja te bu ngeen ko jëlul dañ koy téye rek da ngeen koy jéem a jël ndax sëñ Mor mi ni mu def kat li muy def xoolu ci kenn képp ku jël engagement ne màggal gi dinaa ko def yow dong boo ko defu itam da nga ca def lu bari waaw ñu ngi sant itam suñu mbokk yi nga xam ne ñoo jóge yabal ci suba léegi ñu ngi fi toog fii na waxtaan dong ma leen fa téye na waaye ku war a gont yabal bàyyi ak jur ak xont ni mu jafee ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm bu baax te leen xam ne suñu mbokki taalibe dong moo lañ du suñu taalibe du suñu dara noo bokk sëñ Balla noo àndaloon di liggéey sëñ Balla ba nëgëni di leen ñaanal yàlla suñu borom dëgëral leen yokk seen wërsëg ci barke Sëriñ Tuubaa maam Cerno te xam ne sëñ Balla kat ku ko yaakaar koo xam yàlla dalaa boole ak moom nga war koo xam war koo jàpp ndax koo yaakaar sëñ Tuubaa la yaakaar koo mën a car boo mën a jàpp ci sëñ Tuubaa lay mucc képp koo jàpp te jàpp sëñ Tuubaa da nga ko fa naan wëcc kon nag loo jàpp tam bokk ca loolu da ngay xam ne lii ko car bi nga jàpp ko ba sa loxo du ci ndax bu sa loxo di cee loolu car ba day dem rek ku jàpp ci car na yaay téye waaye car ba du la téye waaye boo ne car bi daa naw rek dama koy wëcc itam boo ko wëccee doo am beneen car kon nag car bi nu mën a toll nga xam ne car bii kat daa jàpp ci car ba jàpp car ba ca Seexul Xadiim waaw kon ngeen doon leen góorgóorlu lu baax yéen gone yi nga xam ne yéen a moom liggéey bi yéen lañ koy defal ñii nuy sant kat yaakaar naa bi ñu fi jóge yéen ñi kenn judduwut ñi ëpp ci ñi dëgëral liggéey bi tey jii ñii nuy wax bañ fi jóge kenn ngi booba buñ daan màggal wala ñu def dara bu góorgóorlu ba am seen ñaari bagaari cere ak seenu bëy dafa ne ne ñoom egg na ci raay bi tey yaa ngi rey ngeen yaari nagi 720 000 ak ndugg mu ko fopp kon nag ngeen xam ne lii bu leen jàpp ne def ngeen dara defu leen dara kenn kuy dox di dem bëgg a deltu kanam amul te kanam rek kon nag leen war a te kanam doom ngeen jël kenn jël bi ma sante sama mbokku jigéen ñi dëkk yabal ak sama mbokku góor ñi dëkk yabal maa ngi sant ñi nga xam ne ay soxna lañ ci noonu ak i doom yu jigéen ba tey jii nii ñu ngi teg dafa mel ne jigéen teg moom daayira boo dem jigéen ñaa ca man kon nag kon waruñu seetal seen bopp man ci teg bi man ca ne ca naaj ba ne ca sawara wa nag kooku nag mu day daal di man te amul nag lenn loo xam ne ka ca man du ca ëppale kon sëñ Abdou Khoudous Gaye nee na mi ngi leen sant bu baax seen teg yi kenn du sët du soxna du goro du kenn kon ñu ngi leen sant bu baax ñu ngi sant bu baax sëñ doom am na sëñ Thierno Mbacke moom sëñ Aïdara ki mu yónni mi ngi nii toog kon ñëpp ñoo ci kenn ku ne jàpp na ci la man kon ñu ngi sant yàlla bu baax di ko ñaanal maam Thierno Aïdara suñu borom dëgëral ko guddal aw fanam wéral ko ci barke sëñ Tuubaa maamam ñun nekkuñu fi dara seen maam dong lañ fi nekkal ay taalibe dong la ñuy doon waaw man nag wax dañ ma ko dàq waaye nag sant dong lañ ma waxoon naa leen ko def sant naa ñëpp rawatina jigéen ñi nag moom organisateurs yi nag ñi nga xam ñoo doon organiser moom buñ noppee fii amaat nañ beneen waxtaan boo xam bu jullee tamit ba noppi ku ci bokk bu mu dem ñu xaar lépp kenn ku ne la nga ci yoroon nga leeral ko lu ci ëpp nga delloo ko lu ci des ñu xool lu ñu koy lijjanti leen bu ko defee ngeen xoolaat lu ngeen tëgg daayira bi ñi ci dox ñu bàyyi leen seen poste ñu dox ñi ci doxut bàyyi ab laay koy génne leen amul masla ndax dañ ko war a def bu jàll képp koo xam joxoon la ci cër sa cër respecté wu ko bàyyi ab laay dana la sensé boobaa bàyyi la sensé wu la nag daayira bee la sensé waaw kenn ku ne daal ni ma ko waxee kenn ku ne di ci jàpp bu ko defee rek bu gën a dox waaw jàpp nañ ne nag mi ngi dox
wax dëgg yàlla lii ñu gis ren jii ak li ñu gis tey jii dañ di ko doxale moom mu si ne mag lenn kon jaajëf sëñ Ablaye Gaye mi nga xam ne mooy seen jëwriñ man nag topp jëwriñ laa rek sëñ Mor Gaye mooy jëwriñu liggéey bi sëñ Abdou Khoudoss mooy borom kër gi sëñ Mor di jëwriñ may topp jëwriñ kon maa ngi sant yàlla bu baax di ñaan bu baax di ñaan suñu borom mi nga xam ne mooy borom lépp ak fépp mu féetanu fépp ci barke sëñ Tuubaa maam Thierno allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ala muhammad salatan tufattihu lana biha abwaaba illa wa taysir wa tuxalliqu biha hana abwaaba sarri wa tasir wa takun lana biha walin wa nasir ya ni'mal mawla wa ya ni'mal nasir واغفر لوالدي واغفر لجميع أهل وجملة شعب يا سمي واغفر لكل ذي تعلق بها وقصار يربيها والتف بنا واخف بنا وكن لنا وهب لنا ولا تتم ربنا وصلي على النبي وسلم وقل وحدك السنت وكرم الله تعالى وبركاته yéen mbokki jullit yi fi daje mbokki taalibe yi fi daje mbokki naqarab yi fi daje noo ngi leen di nuyu di leen sant di leen gërëm ci turu kan Serigne Khadim Mbacke moom Cheikh Mouhamadou Awa Balla moom maam Thierno Ibrahima Faty moom Serigne Touba ci turam ñoo ngi xam le ne am na mbégte moo xam ne mbégte du ko mën a teeraw xanaa keroog bu nu son borom yóbbu àjjana ndax àdduna nag yaar rek a fi nekk àdduna fi nekk ak alaaxira ku sa àdduna jàkk nga yaakaar sa alaaxira te nag kenn du ne nii laa ko bëggee woon waaye bés bi sax ngay xëy naan alhamdulillah sëñ Xaadim Mbàkke sant nañ la gërëm nañ la yàlla na la sëñ Modou Awa Balla sant yàlla na nga doole ngërëm sëñ Modou Awa Balla jëkkoo fee ñëw am na ñu fi ñëw ba dem waaye nag olof nee na tombee waral aay gaaf ndax fii defe naa ne tey sëñ Xaalit moo fi jëkk moom waare moom maam Thierno boobaak léegi kilifa bu ne ñëw na fi xanaa maam Thierno da cee raw ndax moom dafa yabal ay doomam ñu ñëw toog loolu doy mu fekk si leen bañ daataatagoo mu fekk leen loolu doy na ci noonu lool sëñ Moustapha Mbacke mi toog sëñ Xaadim yow laay waxal yow dama lay xamal sa kër gi ñi fi ñëw sëñ Moustapha mi toog sëñ maam Thierno ay daa fi yónni kon noo ngi lay xamal ne la sëñ Balla day mi nga xam ne yàlla suñu borom dogal na tey jii sëñ Abdou Khoudoss Gaye moo di xalifaam tey ci kaw suuf toog nii jàkkaarloo yow di sa xaritu benn bakkan ngeen jaxasoo lool mosuloo añ te woo ko mosoo reer te woo ko lu mu ne xam nga ko loo ne xam na ko mi ngi lay seeraan ne la say bokk rafetal nañ jëf ci sa digganteem ak moom tax nag ni may wax ne olof nee na ku lay lebal jëf te doo ko fayee lu ci wax soo ko amee lee bor ko réewoo te nag nit ñi lebal nañ ko jëf te ay wax doom la leen di fayee kon du leen ameel bor moom sëñ Abdou Khoudoss Gaye sëñ bi moo lay seeral loolu yow nag sa cant sa ñaan doon lay ñaanal sa ngërëm lu lay gërëm da nga koy bàyyi Cheikh Modou Awa Balla ñaan Cheikh Modou Awa Balla abal ci loxoom wuutu na ci ndax lott na ci ndax la ma xam ci yow ci xaabit maanaam jaamu yàlla mu wóor ma ne fii nga toog koor nga fi indaale am ma ci lu may nattal am naa ci lu ma leer ba nga ñëwagul loolu sax daa jërut di wax ndax ku jaamu yàlla te yàlla dana yàlla koo jaamu du ko jariñ dara koo jaamoo du ko wàññi dara adduna ko war mu war la ku ko wóorut mu war la bàmmeel ko leer nag bi tabbi ko leer bi tabbi nee na adduna gisuma ci lu ma jàll yàq sama ngor ndax adduna yëpp laa fekk ay rak ñëpp laa fekk ay rak ak i doom ak i taalibe ñett ñooñu de ku ma ci wax lu yàq sama ngor du ma ko dégg ku ma ko ci wax du ma ko gis nee na adduna yëpp a fi nekk li nga moom li nga bokk li nga doonul dara li nga moom da nga ko jël ba mu jeex ndagam yaa ko moom li nga bokk da nga jëkke mbaa nga mujj li nga doon dara mu doon fexe ba doon te dara joxañ sa ngor ne ko yéen waa dinañu salaamaaleykum kon sëñ bi loolu foofu ma dugg li ma fi wut mooy jaamu yàlla boobu rek a tax may wax yaakaar gënu am ci yow am na ñoo xam ne nii ku ñu dékk loxo na la aslamtu nafsi yow la jaakaar adduna ak alaxira comme doon ku ne da nga sonn ndax loo leen gën a bëgg lu dul yàlla suñu borom ñu xëccoo koog yow
am na ñoo xam ne ku ñu yaakaar loo leen gën a bëgg lu dul yàlla mi nu bind lu dul yàlla ma tax ñu dékkalee loxo ñu xëccoo ak yow yow nag ñi la dékki loxo ñëpp xam nañ ne yaa leen jiitu ci suñu borom yaa leen ci man te li nga ciy def jëriñu yàlla dara sa njëriñ nga ci wut waaye jëriñu yàlla dara moom kon nag Mbàkke ñoo ngi lay sant ci turu sëñ moo daaw bala di la ñaanal yan bii la yàlla suñu borom yan te nga tarbiyee ko ba mu egsi ci yow yàlla na la yàlla téeñal téeñ boo xam ne dina ëpp sa jëm doo ko jël yan bi teg sa bopp ñu ngi lay sant di la gërëm ñu ngi lay ñaanal yàlla bu baax a baax a baax di la bàyyi xel bu baax a baax ndax nag fi nga teg sa tànk rek mooy fu ko say kilifa tegoon da tàmbalee sa wéyjur Seex moo daaw Balla àndoon ak sëñ Balla ba bàyyi koo fi Seex Abdou Xudoos jaar fa sëñ Seex Xadi jaar fa sëñ Abbas jaar fa rek foofu nga jaar sëñ Bass am te ñu ngi ma nga caw yoon wa mooy lan defu ndigal bàyyi tere jaamu yàlla doo amuk taalibe te loolu lan la xam yàlla na la ci yàlla saxal yàlla bu la ci yàlla delloo gannaaw te du la ci delloo gannaaw Cheikh Moustapha Absa mi nga xam ne yaa doon léppam yaay loxoom yow la wóolu woon yónni na ma ci yow ba tàyyi guddi ba cëg lu ne yónni na ma ko ci yow lu mu la fa yónnee ci yow rek bu egg nga def ko na nga ko war a satisfaire ko na nga ko war a satisfaire naa du ci manqué kon loolu da nga koo tarbiyee li ma wax ne da nga koo tarbiyee lay firndeel loolee nga tarbiyee la yàlla mi nga xam ne ku ko yaakaar sa yaakaar du tas koo dégg mu ne sama yaakaar dafa daa yaakaar lu yàlla waaye ku yaakaar yàlla sa yaakaar dox yàlla mi nga yaakaar mu boole ak say kilifa nga dëggal leen ba egg si fii tey yàlla ma la yóbbu foofee yàlla na la yóbbu fa mu yóbbuwoon mag ñu baax ña ba nga àgg fa bañ fa àggal ne tam yàgg loolu di bàkk sëñ Tuubaa bàkk ñu ngi la koy ñaanal waaye nag ñu ngi lay xamal nga nag njabootu sëñ Balla ngi nii fan yu néew ci gannaaw la sëñ Abdou Xudoos Gaye mi dajale téeméeri junni wax ne sëriñ Balla Gaye kat xalifa sëñ Moda Balla sëñ Moda Balla nekkee daan def lu ñu sant